c'est-à-dire ba may ñëw di ci activité bi j'étais venu pour un ami suma xarit suma grand frère bi mettre en place un cadre politique parce que ñun ñëpp xam nañ sama diggante ak moom mais ba ma ñëwee dama fàttaliku lu bari parce que ñu nekkoon ci biir salle bi ñu ci bëri ñëwoon nañ sama kër ñaan ma njekk moom mu ñaan ma njekk Thérèse Faye ñaan ma njekk Lat Diop ñaan ma njekk jeunesse su département de Dakar def mobilisation bu rëy ñëw sama kër ñaan ma xam ne dafa am ci àdduna loo xamante ni maa ko moom ak loo xamante ni nit ñee ko moom waxuma la ci homme politique yi sax yi ànd ak Benno Bokk Yaakaar mais opposition bu ci boppam sax ne ma bul génn APR sama xarit yi nekk opposition ne ma bul génn APR yéen journalistes yi taxaw di ma tàgg micro nga ne ma bul génn APR parce que APR yaa ko moom waxtaan nañ ci maag yow buri am na ñu ma ci waxtaanal ñoo xamante ni ay journalistes lañ nekk biir Médina am na ñoo xamante ni ñi ngi biir Sénégal ñu waxtaan nañ ceeg ñoom Maguette Seye waxtaan ceeg man waa Médina yëpp waxtaan ceeg man ne ma soo génnee bàyyi Macky Sall dem opposition tu perds ta crédibilité parce que da ngay wax lenn waxaat leneen tu perds ta crédibilité ay nit nag suñ la ñaanee doo def lu dul may leen parce que APR maa ko moom maa ko sos kenn mënu maa jënd kenn du ma jox xaalis kenn du ma jox xaalis pour ma dellu si décision bi ma jël gisuñu président gisuma Macky Sall amul kilifa bu ma toogal mu ne ma dinaa la jox nangam amul ministre bu tax ma dellu si waat du ministre bu tax ma dellu si waat du président de la République bu tax ma dellu si waat parce que ñoom ñëpp nag laa lay wax ñaan nañ ma mayu ma leen ñoom ñëpp naan nañ ma bañ mais waa Médina suñ ma ñaanee ma may leen te waa Médina ñoo ma ñaan waa Médina ñoo ma ñaan jeunesse su Médina ñoo ma ñaan ba nga gisee ba ma defee déclaration bi salle bi yëpp a jóg tàccu dañ cee kontaan parce que dañ maa soxla Médina ñoo ne dañ maa soxla APR ne dañ maa soxla département de Dakar ne dañ maa soxla APR au niveau national ne dañ maa soxla opposition ne soxlawuñu la ma dellu sama kër parce que kër gi maa ko moom du dëgg dellu sama kër nag gën a nekk cohérent parce que démb dama doon défendre Macky Sall tey su ma taxawee di défendre Macky Sall je suis cohérent avec moi-même su ma taxawee défendre ma Macky Sall saaga naa je ne suis plus cohérent parce que kenn dootuma ne wax naa weddi donc aujourd'hui je suis cohérent avec moi-même fas yéene nag ni ma nekkee woon démb ak barki démb face à cette opposition je continuerai à faire face à cette opposition. Qu'est-ce que vous direz à ceux qui disent que la sortie bi c'était une surenchère pour vous? su ma la waxee leen surenchère xam nga nag affaire dama cee tekki dara nag quoi parce que ñoom xam nañ ni tekki naa ci dara parce que su ma tekkiwuloon dara duñ ci rey seen bopp ñoom ñëpp ñi ma woo yëpp duñ ma ci woo dama ne ku ci gën a tuuti ci APR ak ku ci gën a mag yëkkati nga sa téléphone woo ma wala nga taal nga sa oto ñëw sama kër ba nga ma ñaanee mayuma la parce que du alal moo tax ma dellu si du leneen a tax ma dellu si parce que taxuma woon xeex musuma toog ba may démissionné kenn déggul xaalis ba may démissionné kenn déggul poste nomination dama ne sama dignité maa ko moom sama dignité nañ ma ko delloo waa Médina delloo nañ ma sama dignité parce que joxuñu ma xaalis joxuñu ma poste joxuñu ma dara dañ ma ne dañ la soxla keneen waroo nekk feneen dañ la soxla du dëgg am ñu nekk bokk ci biir parti bi bokk ci opposition j'ai des amis à l'opposition radical bokk Pastef woo ma téléphone ne ma bul génn sa place du feneen lu dul APR ñooñu war nañ maa gën a gore ñooñu duñ ma gën a gore du dëgg kenn mënu maa jënd ci alal ku su nekkoon alal rek billaahi du ma dellu siwaat APR barke alxuraan su nekkoon xaalis dong du ma dellu siwaat APR parce que man du ma nit ku ñuy jënd du ma nit koo xamante ne dañ lay jox alal pour nga dellu si parce que laajuma alal damaa suur démb nag tey di doog a ñëw du nit bu ma ne toog naa ak Adama Fall wër leen nag du kenn ko ne toog naa Adama Fall jox naa ko nangam du ministre du directeur général samay xarit samay mbokk waa Médina ñoo taxaw ci salle bi ne dañ laa soxla yéen a ngi fi woon ñoo ne dañ laa soxla ma dem uyu ji Médina pour xeexal président ci biir Médina xeexal président fi ma doon jàkkaarloo moom parce que nag li nga xamul mooy ba ma defee déclaration toog sama biir kër di seetaan déclaration waa Yewwi sama xol da doon dagg may am lu ma métti lool parce que amul kenn ku mën a xeexal Macky Sall ni ma ko koy xeexale amul kenn ku mën a déconstruire
les déclarations de l'opposition comme ni ma ko mënee amul ba ma génnee APR dañoo wéet ndax dem naa. est-ce que yow li ngay wax ni c'est pas dangereux cela ne veut pas dire que APR amul kenn. déggoo li ma la wax de APR amul kenn koo xamante ni li ma ci mën nga ko ci. dama ne ngeen dékk ma micro moo leen gënal fuuf ngeen dékk ko keneen. yéen journalistes yi li ma ci mën amul keneen ko ci mën. sama parti nag te guerre bii ñu toll élection législative yi guerre la. dama ne guerre la. ba may jël décision yooyu lin ma def suñ la ko defoon yow da ngay dóorante kurbañ. kon par émotion moo tax nga jël ko. déggoo li ma la wax dama ne. tooñ nañ ma réagir dans le show te ku ma ko defoon léegi ku ma ko defati sax kurbañ laa lay dóor ku taxawati di ma limité kurbañ laa lay dóor li ma doon bañ démb ak barki démb. naan non kenn du ma xeex du ma xuloo loolu laa doon bañ. Cheikh Ba dama koy gërëm mais ñi may gërëm gi yëpp xam nga ñan la jeunesse du département de Dakar avec à la tête Amadou Niang il est venu avec 50 jeunes chez moi. La jeunesse de la Médina ils se sont mobilisés pour venir chez moi ñooñu wane nañ ni bëgg nañ ma wane nañ ni yëg nañ ma mais keneen ku ma woowul dama la koy jàppee parce que je ne donnerai jamais cette occasion aux hommes politiques qui voulaient mon départ parce que am na ñu bëggoon ma dem am na ñoo xam ne ñi ngi biir APR sama dem bi rek lañu yàkkamti woon ba ma déclaré sama départ ñi ngi doon woote tànn béer ñi ngi ma doon wax chantage la tey am nañ gàcce parce que ñibbisiwaat naa nag pour jàkkaarloog ñoom parce que du ma taxaw nag seetaan kuy yàqal Macky Sall dinaa leen duma caw seen xiir muy opposition ak opposition bi nekk ci biir APR di xeex Macky Sall pour bëgg départ mag Adama Fall dinaa caw seen xiir bu baax a baax.